Assalamualaikum mbokki éleveur yi assalamualaikum yeen abonné suñu élevage TV tay nak élevage TV dafa djéggi frontière yi waaw dem ba Gambie set ci éleveur yi nga xamné ay doomu nday lañ muy gambien yi nga xamné vraiment ci ñun lañuy roy motax lepp luñu xew la rek dañ ci wara taxaw tay nak ñi ngi fi ci Batakunku kan lañu set ci ñi ngi set ci borom bergerie SB Sa muy Abou Saho bok kon xana rek ñu fasiyene xous ñew duggu ci bergerie bi bu ko defé ñu mën ñu dalal ñu mëna waxtaan ak mom waaw assalamu alaykum ça c'est le qui ça c'est SB Sa hein Abou Saho moy suñu soxna vraiment Hélène Baldé vraiment numéro 10 hein comme niko bergerie xolé suñu defé Abou Saho tay suñu élevage bi dafa djéggi frontière yi parce que li tax ñu djéggi frontière yi mo yow da ngay djéggi frontière yi ñew Sénégal kon ñun tay dañu djéggi frontière yi ñew fi ci Gambie set ci la set ci jantal mara mi nga xamné mom lañuy waxtané sa su né set ci aussi ay produit jantal mara mais set ci aussi ay soxné jantal mara Abou Saho ñu ngi lay nuyu man la fay Hasim di fay wa suma mbokk éleveur yépp waaw man la ni fay di len nuyu bu baaxa baaxa wax di len né kay len bismillah bismillah lin ñu dugg ci inshallah moy le dio de choc ñu wara ñew nak set ci vraiment Abou Saho hein ñew gis ngeen vraiment so xolé da ngay dugg rek mais inshallah da ngay dugg rek avant sax ngay dem ci appartement bi Abou Saho daf leen tégal berger bi ci buntu kër gi nga xamné li éleveur yi gëna bëgg parce que yag nañ wax ni éleveur yi bëgguñu salon bëgguñu nek bëgguñu dara mais ñom liñu bëgg moy buñ ñëwé nga won leen xar mom la Abou Saho xam ba bo duggé rek machallah da ngay gis berger yi baangi ni ci buntu bi kon duñu def rek lu dul exi vraiment ñëw xol ligéy bi nga xamné Abou Saho mu ngi nek diko def jamono ji hein voilà bëggul feñ nak mais ñun tay il faut ñu feñal ko tay il faut ñu feñal ay produit jantal mara voilà mu ngi nonu kon bok liñ bay duñu def rek lu dul yexi vraiment ñëw fi set fi xar yi nga xamne machallah jamono bi nak mom mom bëgguñu ko wone nak comme ni ma koy waxe waye xam nga rek suñu élevage vie mom fi la mburu bi tangé voilà mu ngi nonu kon abu tay ci ban box lañuy dal wa bi na la ni dara ci box bi yoré grande female machallah mu ngi nonu mais abu dafa melni dañu ñew fekk jantal mara commencé wacce barkatu demba aha mais barki dem mang lay approcher nan la ah abu pourtant waron nañ la gis ci foire bi mais nga ne say xar lañu 10 effectivement li moy woné ni xar yi lañu 10 parce que xar bi def na ni kañ la am dom cheikh yi kañ lañ juddou demba benen bi bes bu foire bi commencé jour bobu nonu la juddou waaw bi apparé waaw kon ana buntu bi bu ko defé ñu dugg buntu bi fan la voilà lin bay waxtan bi sax du yag trop lin mais tay dafa am jafé jafé bi nga xamné mom mo am ci élevage war nañ ci xoux touti mais war nañ xoux aussi ci femelle yi yanji yi nga xamné bëgg nañ waxtan ci xar yi nga xamné mom la Abou Saho yor ak fal la ko recruter parce que nak xamné né Abou Saho nak mom yamul rek gambia da fay génné di dem sénégal di dem un peu partout recruter ay far ay xar machallah kon nak voilà donc batay ñu ngi fi ci bergerie SB Sa ñew fi ci box bi nga xamné mom moy box maternel mën nañ ko wax parce que suñu né maternel dañ nan xar yi ëmb ba 10 xar yi am dom ci lañ nek fi lañ fasiyene waxtaan ak Abou Saho Abou Saho ñu fekk fi ay produit jantal mara tay Abou Saho lima lay laaj moy jantal mara limu wacce sa premier gis gis ak sa yek yek lan nga ñëk gis lan nga ñëk yek ci ay dom wal Hazim luma ñëka gis mom bam door suma xol bi moy alhamdullahi rabbil alamin sun yaakar tasut ci jantal mara parce que fuñ ko doon sentu lool lañu prouval woné na bopam woné na deretam waaw woné na dereti ay mamam waaw ci mbotté yi mu wacce machallah liñ bay mbotté nañ ci ñew ci kanam mais dafa am luma for ci wéwu ladum waxtaan geussu xol xar yi gis ni Abou Saho dafa jël ñaari yoon yi bokul mais ñaari yoon yi ño bokku fañ jëm moy lan moy tay dañu gis Abou Saho mu indi jantal mara buñ ne jantal mara dañ nan salum buñ ne salum ne mos buñ ne mos ne algor
taxaw fofu yek ci biraym ñu gis tamit mu indi benen mal bu mu tek muy malam bele nu mu tuddu encore Eki 47 ñu gess ko gis ne momit dafa lal ci siberu bi tay suñ ne siberu mu dañ wax forman ne siberu ne madja ne algor ñom ñaan ñep dañu and dajé ci algor dajé ci ibrahim abou saho lan motax nga focaliser say xar yep ci ibrahim wa hazim bo jissé ma focal suma ay xar ci ibrahim bi because base da female buma bugal liggé ci base de sb saho champion genetics mo base da female ibrahim bi ya nga understand because bo holé gentle mara du dom ci salum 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 mos mos algol algol ibrahim nga damati ci yayam yayam expresso dom la ci boy ngagn gelawal gelawal algor algor ibrahim nga ñewati ci suma jeune mal bi ak 47 di dom ci tranga junior yayam di dom ci amdan xam nga ñoo ñep delu wat nen ci algor bi algor ibrahim so nuta ibrahim bi parce que ibrahim dina joxe dole dina joxe ossature dina joxe tp bu extraordinaire dina joxe autour danaka yeb dal ibrahim bi daf ko daf ci ay har yu werr len now legui suma demé ba base de fumure bi safi concrete dan luma daf moy da madam outil ci batlin bi ma ñew dugal ko pour mal bubu nonu nak mo liggey ak base da fumure bu mo fe yore pourquoi batlin lan nga gis ci batlin city parce que momit champion yi la bokone wa parce que batlin city bi mom mo len di yokalat encore autour bi ya nga gis ba pay dina len jox lcs pour degu dan ah dana yok sen esthétique wa dana yok sen esthétique way danaka lol dal mo produit fini rek mo la mo xari gannaaw elek danaka lin bay so xole mbot yi nga xamni ñom ñoy soko juddu sa xel da fay dem ci algor sa xel da fay dem ci suberu sa xel da fay dem ci salum xolal mo mbote yi lin bay ni ay cheikh lañ barki dem lañ juddu waye nak buguma tuddu tour waye xamna ni sénégalais ñu ngi buxante abou saho buñu tuddu tour mais est-ce que li ñi for nonu deug la wa lol deug la hazum parce que bo xolé ci fan yi rek passé sama frère ñona fi Moussa Yara enu nambote bu jigen bi ne bi la buga ñu daf transfert champion Moussa Wade attention Moussa Yara le grand champion wa mom ñona fi té amna nu mo damé wax deug yalla bu waxtané ba jubo na ko ko jox ma sha Allah wa en tout cas jox ko ko parce que ñi Sénégal lañ jogé won wa Sénégal lañ jogé won wax deug yalla té ñun buñ damé roti ji wax deug yalla gaay yépp fuñ jota duga jox nañ ñu ay har yu baax lolu motax ñun tam lu baax lak la ñoo jox gaay délo lañ juka li wërti wër moy fekk nañ ci ben transfert bu doy war filmé nako manko denc koku mom mënugul len ci jot mais mënañ ko rek boros parce que fekk nañ fi légui suñu frère mu jël fi ñaari agnel yi doy war yo xamné légui légui ma ngi len doon présenter agnel yoy ñal lañ wa agnel yoy non hazim no ak ben espoir ak ben agnel agnel bi mom majorette nekkon dom ci major major nekk dom ci magistrat wa yaam nekk neena galé nekk dom ci petit colis wa so benen bi koku domi sa daoura la sa daoura nekk dom ci minké wa so champion minké champion rep wa xam nga mom djibi kanje moma joxone papa bi sa daoura so mom tam bu delu ci wat gambie ci ñewi foire wi ni mu ñew visite gis ne sa daoura wacce na fi dombu extraordinaire so mu buga ko ñu tok ñu waxtaan ba djubo ma jox ko ko ma sha Allah mu ngi nonu ñi ngi fi ba tay ci maternité bi muy xar yi nga xamne ñom ñoo am ay dom ñi ngi nekkon ci lancer bi muy algor bi ba birayim bi ñaar yoon ci géniteur yi nga xamne mu ko fi tek mais abou saxo dama xol femelle yi ma gis ni kat amna yenen ñaari xar yo xamne rax nañ fi rax bu am doole muy boy sereet bi ak magistrat bi wa hazam lol deug la bo gisé xar bi ni exemple di balde bana wa mom dom la ci batogne batogne kuko xam xamne domi magistrat la sereel bi ki ni bu ñuul bi ni ki city boy sereel la direct ki mo la gazer nek dom ci jaman wa jamanwa nek dom ci aïcha ak boy sereer encore ñu jël jamanwa bo non tegaat ko ci magistrat so mom 100% aïcha la boy sereer mo taxet mu ngi nonu lin bay en tout cas façon croisement yi ngay def façon dom yi ngay judul lan nga may wax ci tay li nga xamne mom moy devisu bergerie sb sa wa boy sereer lolu moy hazem ñun ci commencement bi dañ jël rapid route bi mo nek ñun dañ fly ñu dam
recruter ci éleveur yu magi Sénégal ñu xamné am nañ har yu ba har yu deggu ñu ut fa ay fumier yo xamné am nañ ay maturation yo xamné dañ deggu ci ñom ya nga honestane so légui ñu indi len fi pour liggéey fi pour mëna juddulo hari ganaw élek waaw waxuma la hari tayle way hari ganaw élek machallah waaw parce que élevage continuité lañ wax tay ñu ngi fi ci Béjir SB sax ñu laaj question Abou Saho mëna ñu Béjir SB sax sen devise moy liggéey xaru ginaaw la xam tay waxo sax xaru ëlëk mais da nga xaru ginaaw ëlëk tay abu xaru ginaaw ëlëk nan la wara mëna mel waaw soy ci haaje man dama musa gom suma bop ak suma liggéey dama musa gom ne dina jurulé xar yo xamné female especially base de female bo xamné dinañ am maturation yo xamné ay mal ñoko am tay mali tay luñu am example base de female bo xamné tay bu ci dina ñaka maturation lum bon bon dina wala mëna am auteur 110 am LCS 155 xam nga wa 160 ya nga 155 moy 155 waaw jëm ko 160 waaw jëm ko ya nga understand so lolu na deugal na du deug xawma way man mom gumna suma bop ak sun liggey ne lolu kepo possibility bi amna te yalla mu nako may domi adam si xam xam ak liggey man yakarna ne ñun dinen wala mu na judule xal yoy nonu lolu motax mané hari ganaw elek te buma démé ci foire adel bi yalla daf na witness na female bo amne xamne amna 110 machallah mu ngi nonu mu bok fu doy war waaw te 110 bobu nonu fu har bobu boka mo tranga bi amna fi jeune mal bo xamne yakarna ne amna dread bo xamne bu mako defé suma liggey bi fu mo damé ni dinen wala muna gëné lolu ëlëk machallah waxul ëlëk mais dafa ne ginaaw ëlëk te de ngeen deg yi muy wax wa kër subéru yi bañ nako ba recruter na ben sëtu subéru bo xamne mom amnañ yakar ni mom mo wara mëna def l'affaire ci xaru ëllëgi waye nak kan mo nara def gi xaru ginaaw ëllëgi duñu bay rek du jox Abou Saho ñu dem mu présenter ñu xar bi nga xamne mom lay wax waaw Hazim fum nekk ni ñu dam ma présenter len AK-47 après présenter sun principal mal bi gentlemanara no har yi ni ñom ñoma créatal base de fumier bu ma buka waaw ñoma jura xali ëllëgi den après madame recruit ah sayu batlin bi pour ñu jural ma xari ginaaw ëllëgi man lima jaxal sa Abou Saho kan mo koy conseiller man lolou momay jaxal parce que vraiment limi wax ni du waxu ben nit kon nak duñu def rek dul dem seti ndanan bobu voilà donc ñu ngi ni ci batay ci andak Abou Saho mu war ñu présenter ndanan bi muy agneau bi machallah Abou Abou ki nga don wax waaw ki mo AK-47 di dom ci Tranga Junior ak Matlin Matlin nek dom ci Amdan Amdan Salum Salum mom 100% Algor la Algor Brian Masallah, masallah. Mungkin ni, niat mau alam. Mau fum nak mungkin 3 months. Berkat dembala duga 3 months. 3 mua mau presenter maturation email ni. Nekun ni Senegal de, nyugi Gambi. Gambi le nyunek ci Béjir SB sah. Mais tay lan mo la gëna neex ci xar bi am wa xar bi luma gëna neex ci mom ousature bi bo xolé ejam amna ousat natan nañ ko nati keer amoneen 108 ya nga gis autour amoneen ko LCS bi tam baxona amoneen about 145 ya nga gis waaw legi boko xolé amna ousature yahyu dijala am machallah tp mom ken xalatuko parce que nak ko lal ci serer lal ci farale bi baxna ya nga gis bopa bi dijana machallah day am faveur ci machine bi comme niko gaay di wax ya nga gis waaw amna fano amna yeb bopa bi xolal rafetna dijana te wax deug yaala gis nen production yi papam ya nga so amna yakar ne capital génétique bu mu am ak proof buñ di ci bayam xamna ne fi ni sun bajari ak female yu ñu yoré té female yu ñu fi yoré wax deug yaala amna dérèt yu baax amna maturation so xamna ne dinañu mëna jural xari élek mu ngi nonu de ngeen ko ci xari élek lañ tollu waye nak abu dafa wax xari ginaaw élek tay gis nañ jantal mara commencé na produire ki xañ na commencé gul produire ñom ñoo wara jur xaru ëlëk mais tay staff Béjir SB sax fan la jëm ginaaw bu mu dalé ci jantal mara dal ci suñu xar bi tay no ñu kañ mom wax deug yaala fuñ jëm dal Hasim mo future bi rek waaw bu nañu mëna tassaré sun xari ci monde d'élevage bu laadum xam nga tassaré ko ci West Africa bi yépp parce que bo xolé ñun nigerian si dañu lay contact ghanian si dañu lay contact pour jëna ihar amna ñu lay joggé ba fofu ñeu visite
you know way duñ len lay jaay parce que yoon bi ñun xamagun route transportation bi dal ah yoon bi yoon yobu xar bi dal moy complication man choono bobu jaralagut mako d'accord ah da na deg ñu nan lolu problème bobu vétérinaire ñoko mëna régler han mu nekk lu am solo kon duñu def rek dul dem séti suñu ndanan muy gentlemanra han donc gis ngeen ko mu ngi ni wedd gis bokul yeen ko gisal sen bop muy agneau bo xamné mom la abu recruter fassiyene continuer ligue bi ah donc gentlemanra lañ leen di présenter yeen koy xolal sen bop ndax xar bi gentalna parce que tay boko xolé bindu bu ki la yor machallah gis ngeen production yi nga xamné mom lañ leen présenter sank lan nga may wax ci gentlemanra tay abou lan mo la gëna neex ci gentlemanra way gental lu ma ci dina neex moy tour bi ki serigne galas amina lañ ko touré mbake mbake har bi dafa gental ni tomayam har bi dafa mun production har bi dafa non comprendre-ma kon mom touram deugantane moy gentlemanra serigne galas amina mom lañ ko touré sa touba en tout cas exclusivité bobu ñun ñoko am dañ daan dégg gentlemanra mais xamuñu won lan mo la xoci ginaaw mais gis ngeen gentlemanra abrégé la kon mom moy touru serigne galas amina machallah mu ngi nonu yene ko gisel sen bop mu commencé def nak ay produits doy war mais lima jaaxal sénégalais dañ nek di ko xëccok gambien yi parce que nak li fi jott juddou li xew xam nañ ko tay gentlemanra tay buñ la doon wax tay doomu salum yi avant ngay jënd gentlemanra ya nga dégg ñuy tuddu doomu salum wa tay ban doomu salum mo nekkon sa bop avant ngay jënd gentlemanra xamna ni bop xamoko won mais tay ban doomu salum nga doon yotu pour jot ko parce que xamnañ li nga jëndé gentlemanra jarul ñukoy tuddu mais kan nga bëggon ci doomu salum yi ba mu juddal ci gentle wa kuma bëggon mo won had buñu oyé kobi encore ramadan bu tafa jalo ñi wo yeb jëm nga leen jël joto leen wa jëm na leen jël kobi damo na saba inina ko won saba gambi way afta amna lu things damé xam nga so madame try pour recruit ki ni ramadan wa kol na tafa jalo mom ku ko kol laaj ko dina la ko serner way paré wut ci won you know so après la waxtana suma raka ku ñu oyé mbay balay wa ne ko dama soxla doomi salum bu goor pu ñew liggéey ci te ko ci suma e female pu mëna judulé hari elek ya nga gis so mom tam nu ndam tam contact yusu you know wa mom ba ma jotse nga gis gentlemanra ñu jaay lako lu cher nga jënd ko indi ko so xol sé don mais gentlemanra est ce bu mu commencé jour ay dom newo ndeke kay man buma dal won fenen du bax non gental kañ mom bu mu wacc suma kër lek priyam danaka mu nana genat na satisfaction bu suma jabar am bu ko gisse mu wacc ci auto bi ak mbay balay lek man satisfaction bobu nonu lek men c'est bon lol jarna yeb machallah waaw fo muy wax ba tuddu numéro 10 muy Hélène ñu baye rek Hélène mu wax ñu lan motax mu tamu gentlemanra wacc xaar bi daf ko gis rek contane Hélène bi nga ñëwé taxaw ñu la ké moy gentlemanra bi nga xolé ban yeg yeng nga ak lan motax nga tamu gentlemanra wa ma nge nuyu ñep di gere ñep wa gentlemanra mom bu ko abu du jënda ah waxut mako sax waye bu mu ñëwé man bu mako gisé rek dama ci contane parce que mom tamana lu mo jënda yep ñun ño séwa waye bi mom won na mëna taal bi ne bi la bëgg waye man jëlumako serious sa understand ba bu mu ñëwé nak xaliss bu mu ci duggal man contane na ci amo ci ben problème dal har bi dafa wacce rek ma contane gis num mel ak num nay sey bek si dal so luñ ci dugal yep reccu wuñ ko luñ ci dugal tamit reccu guma ko wa mais nak buñ ne nice dina am lu la gëna xëc ci mom lan mo la gëna neex ci gentlemanra bindu bukki bi njolay bi ñaaway bi wala lan la lan mo la ma gëna neex ci gental moy kolam bi ah ciulul bi waaw ciulul bi ak li comme gaynde bi nonu xam nak lañ ko waaw comme yi ni yep waaw ak njolayam bobu tamit waaw autour bi bopa bi tamit lum am ni yep bopa bi daf ma ne waaw ah kon nak gentlemanra nak moy borom keur gi nak gis ngeen production yi mu commencé def kon duñu def rek lu dul ñew ci deuxième partie bi luñ bay bayil ñu bay Abou Sakho mu duggal gentlemanra bo defé ñu jall ci deuxième partie bi rapidement muy alimentation bi nga xamne tay sonal na éleveur yi dañuy dem rek ci alimentation bi nga xamne sonal na sénégalais heure bi donc muy problème ngogn bi problème ripass bi ah mu nek lu xawa sonal lol éleveur yi donc nak ñi ñew fi ci Gambie Abou Sakho dalal ñu ñu wara waxtaan ak mom aussi ci parti bobu muy parti bi nga xamne sonal na lol sénégalais yi Abou Sakho nan nga dundé tay situation bi nga xamne éleveur ñu koy dund waaw Hazim waaw man numa ko nekk di dundé bo xolé number 1 force dama am tool bo xamne
dama fa ji mara fafa waaw mara fafa moko bu paré dama ko daga wer ko diko joxari comme sa ngogn encore bu ma jaay har example ma jaay har 2 million cesa na ci jël lu tolu 1 million cesa bo xamné yeb dama ko dugal ci ngogn dang koy delo wat xar yi dama ko delo wat xar example bu yagot ni rek odana ngogn bu ñu oyé alfafa mang ko jiné risatour waaw bu odana ci 1 million cesa ya nga gis bo bo xolé bass bu blue bi yeb mom la encore fele yeb mom la so lolu lum bon bol na mëna dundal xali xari fo bena full at one year ya nga so danaka mën na né problème élément amna suñu bugam mu dal len you know way mën na ñaka baña am su féké né xaliss bo jaay xari yaan sé jël touti diko délo wat ci xari yene ko deegal seen bop abou saxo kon da li beug wax moy éleveur yi ñom dañuy jaay di defat seen poste duñ ko duggal ci seen xar ku am jafé jafé peut-être yow da nga ne lool mo la koy yokal waaw bo bëggé sa jafé jafé dam tay for example Sénégal yeen seen marché bi mo jina neex ñun suñu marché bi wax deug yalla mo tané waaw mo tané bu féké né éleveur jeun nambu té jaay ko 4 million ou 5 million yakana ne bu jëlé 2 million ou 3 million dugal ko ci lekka bi lu lekka bi cher bo ci dugalé 3 million yakana ne mën na yobu sa ay har for long time ya nga gis lolu lak solution ni bopam la encore ku jaay har you know wal nga mëna dajalé xaliss tam ci ala bi jina fa sa lan sa tol di beyal sa bopa en tout cas abou kan dan nako wax gaay di ko wéddi mais tay abou saxo waxat nako ñu bay rek abou sax mu wax ni son derrière mo inshallah waaw hazim numa tejé moy dama gërem suma numéro 10 waaw suma première dame suma force lady suma baby hélène saho contana trop ci mom mun ma jappalé bu baax ci élevage bi ya nga gis advice yi baxna suma amé gan daf la ni téral ba mbax ya nga gis di gërem modou fall suma friend di gërem djibi kanje di gërem suma koj ibrahima mbenga di len gërem yen mi yore walum communication bi yena siwal sun liggey ñu ñep waaw di len ne suma mbokki élevore rek nen try baña depend ci government bi mbaté ci sun association ni ñu try gor goru buñ jaayé har ñu sacrifice dëncé ay som dajalé ko ba mut ñu dugga ci ala bi ut tol bey fa lu sun xari wala mëna dundé su boba nonu ben isim duñu foyanto en tout cas lolou lañ indi lon fi ci barakunku fi ci bgri sb sa abou saxo defena lim wax lerna man dama xamul sax kat moko conseiller parce que cadre bi mu wax fi dafa nek ay cadre yu am solo abou saxo ñu ngi lay contane vraiment mu ngi nonu kon nak ak suñu élevage civi su ngeen xolé ci souf di ngeen gis numéro téléphone bi inshallah